Malick yow gëmoo ko sëñ Touba bàyyil di wax di tudd sëñ Touba lenn ni sëñ Touba gëmoo ko yàlla xam na ko. képp kuy toog naan sëñ Touba kese moo mën lii da ngay fen waxoo dëgg koo mën a doon nag ci tarixa murid koo mën a doon waxoo dëgg. mbokk yi noo ko déggandoo Malick Wilane nee na Sénégal gii ku fi taxaw wax ne li sëriñ Touba man kenn mënu ko waxoo dëgg. Malick sëriñ Touba lim man ku yàlla bind mënu ko déedéet waaye Malick na nga généraliser maanaam ñépp nga wax te Sénégal gii ku fi nekk te doon nitug dëgg ak foo mën a bokk foo mën a féete ak ku la mën a jur xam nga ne li sëñ Touba am kenn amu ko loolu moo waral it lim man kenn mënu ko te sëriñ Touba ci boppam moom moo waxal boppam ne li ko yàlla may mësu koo may ku jiitu mësu koo may kuy ñëwaat ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini loolu ko yàlla may te mësu koo may ku njëkk mësu koo may ku mujj moo tax moom sëriñ Touba mu am lu kenn amul man lu kenn mënul sañ lu kenn sañul wax lu kenn waxul waaye Malick na nga fàtte ne sa biir kër gi nga dëkk boo fa demee ni nga fa fekk koo xam ne mën na loo mënut wala yow nga mën lu mënut Malick xoolal Sénégal ni mu yaatoo làmb ji boo fa demee mbëri làmb yi takk tubéy di xeex ndaxu xaalis dafa am ku ñuy tudde roi li tax mooy daa man ci làmb ji lu kenn mënut boo demee ci football bi am na maire joueur am maire buteur am maire góol ñooñu ñuy tànn lan moo tax mooy dañoo man lu kenn mënut Malick boo demee ci musique bi sax am na koo xam ne mooy maire ba noppi nga bëgg ne diine l'islam moom ñëpp a tolloo kenn ëpplewu ci kenn dara li kenn man ñëpp a ko man wala kenn mënu dara loolu xudratu illahi kàttanoog yàlla gi ngay wàññi te bul fàtte ne faalun ma yurid yafaalu ma yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir ci xadiru borom googu subhanahu wa taala ci la Serigne Touba sukkandiku ba man lu kenn mënul moom Serigne Touba man lu kenn mënul Seyxul Xadim Malick na nga généraliser daa mel ni yow taalibe Serigne Touba yépp nga saaga ndax taalibe Serigne Touba yépp gëm nañ ne li Serigne Touba man kenn mënu ko te it noonu lañ ko xamee te loolu mooy dëgg waaye Malick loolu nag généraliser boobu lay wax gis nga yow sa baay moo la jur moom képp kenn fekk ko ci sa baay laa wax moom képp moo la jur te kenn fekk ko ci kon bu sa baay taxawee ne la Malick Wilane man képp maa la jur te ba ma la jur kenn fekkuma ca na nga ne ko bàyyi waxoo dëgg am na keneen ku la ca jàppale wala am na keneen ku man loola Malick na nga juum na ngay dem nga jàng ab yar wax naa la ko démb billaahi barkab sëñ Touba sëriñ Touba mii ni ko yàlla def kum neexul te yow say kàddu ci boppam dama ci gis ak bañ sëñ Touba te bala maa bëgg dee nga naan sëñ Touba yàlla may na ko nangam am na ko sëñ Touba lépp la ko yàlla may aataytani jamia duna salabin wali taqudu su la waxta talabi lépp la ko yàlla jox waxtu wum jóg di sàkku ci dara yàlla koy wommetal loola andil ko ko mangasini yàlla yi ceebi ji mi ngi ci loxob Cheikh Ahmadou Bamba loolu nga bëgg a dégg Malick yarul te nga dem wuti xam-xam inda akramakum indallahi atxaakum ki gën a tedd ci yàlla mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi kooku mooy ki gën a ragal yàlla te ki gën a ragal yàlla mooy Cheikh Ahmadou Bamba innal fadla bi yadillahi yuhdi man yassa ngëneel moom yàllaa ko yore moo koy jox ku ko neex moo tax mu compal ci kii compal la ci compal ci keneen ak keneen nga jàpp ne am na ñoo gën bañ lay woo di la tudde ay daara ka dénk ay daara loolu ci ngëneelug yàlla gi la loolu yàlla rek da koy séddale rek waaye barkeb Serigne Touba billaahi barke Xaadim Rasul ku yàlla bind Sëñ Touba la man ku yàlla bind Sëñ Touba la raw ku yàlla bind Sëñ Touba la ëpp jom moo la ëpp ngor bu fekkee gën nag ku yàlla bind rasulullahi moo la gën loolu moom
day tàbbi ca innal fadla bi yadillahi yuti man yasa yàllaa ji rasulullahi mu gën. waaye jom ak ngor ak fit ku ci mel ni Serigne Touba amut te dudut am li Serigne Touba man it ku ko man ci àdduna bi amut Serigne Touba nee na ñett ñi képp ñoo ma xam yàlla ak rasulullahi ak murit bu ñu tàbbal ci biir bàmmeel. Malick yow gëmoo ko Serigne Touba bàyyil di wax di tudd Serigne Touba lenn ni Serigne Touba gëmoo ko yàlla xam na ko lenn ni Serigne Touba lenn ni Serigne Touba nga gëmut waaye nag li ma la wax bul ko bàyyi de bu ko bàyyi de. bu sa baay taxawee na la Malick man képp maa la jur te ba ma la jur kenn fekkuma ci ne ko bàyyi waxoo dëgg am na ku la ci jàppale ndax yow gëmoo ne kenn ku man dara moom képp amut kenn ku man dara moom képp amut maanaam lu mu man rek am na lu ko man kon sa baay ba mu lay jur am na ku ko jàppale xoolal loolu.